Sen émission Sama Khalat Moy. Sama Khalat Moy, di émission bu bes tak ci sen chaîne M28 News. So bëggé joxé sa xalaat, filmel sa bop, yonné ko M28 News ci numéro WhatsApp bi 76 304 23 44 76 304 23 44 wala nga envoyé ko ci adresse email bi contact@m28news.com.